assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi li njëkk a war muskallaf moo di gëm yàlla sunu boroom ak xam ni muy yéwénalee ay farataam yi nga xam ne kenn du ko defal mel ni julli ak woor ak laab ak asaka ak xaj màkka moo xam farata lañu wala ñuy naafila bu loola jàllee muy sàmmanteeg ndigali yàlla yi di daw ay tereem tey tuub bala koo boroomam mere bokk na ci sarti tuub nga njëkk a bàyyi mooy gala tax di tuub tey réccu bàkkaar yi te fas yéene doo leen defati mukk kenn wërta yéexe ak tuub naan damay bàyyi ba sunu borom ginni ma loolu màndargam gàcce la akuk te xeedi ak tilimu xol yàlla nañu yàlla musal ba tey kii tuub war na ko bu fekkee daa am ku mu jëwoon wala mu xas ko wala mu waxal ko dara ci ab deram mu dem jéggalu ko bu fa nekkul mu di ko jéggalul yàlla tey jéggalu tey farlu ci lu baax ba bu ëllëgee mu man koo fay te du jeexal bu dee lu mel ne alalam la jëloon moom day dem ca moom delloo ko bu fa nekkul mu jox ko ay doomam bu ñu fa nekkul mu jox ko ña ko waroon a dondu bu ñu fa nekkul mu saraxe ko yéene ko tuyaaba ja wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu